xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. yéen kaabi di Sud Quotidien moo ñu ko yëggee yéen kaabi di L'As ne Benno Bokk Yaakaar ñoom ña ngay faram-fàcce seen livre ba lañ ca dëxëñ bokk na ci liggéey gañu ne yaatu na lool ci njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram def ko fi ci diiru fukki at ak ñaar waaye nag jot nañ cee tontu ñi falu bees yi boppu réew mi ne lañ fi defagum daanaka mënul cee dab ki nga xamante mooy Macky Sall yéen kaabi di L'Évidence mu ngi ñuy dégtal livre blanc googee Benno Bokk Yaakaar wone ci mbégteem lool jàpp ne Macky Sall dugg na ci taarixu politiku Sénégal ba faw ndax lim fi jot a liggéey maître Sidiki Kaba moo ni waxee yéen kaabi di L'Évidence moo ñu ko yëggee l'info ne ci livre blanc googee nag la ñu setalee wecc njiitu réew mi Macky Sall gawoon yéen kaabi mu ngi ñu koy dégtal fukki at ak ñaar ci wàllu bilan lañ fi jot a liggéey ak ci wàllu koom ak ni ñu bàyyee Sénégal ci naataange koom maître Sidiki Kaba jot naa tontu nag nguur gu bees bi yéen kaabi di Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu aju ci tasum au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique et social et environnemental ci jamono ji assemblée nationale mu ngi ci mbir gi ni mel assemblée bi nag jëlaat na sañ-sañam démb commission des lois woolu nañ leen ëllëg incha allah ci samedi ji yéen kaabi di critique mu ngi ñu koy dégtal du ñu dégtal ne ci jamono ji Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bëgg nañu daanaka jëlee fi bile assemblée nationale yéen kaabi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yéen kaabi di direct news xëy jox kaddu honorable député Guy Marius Sagna mi ñaawlu doxalinu ambassade bu France fii ci Ndakaaru mi xañ jox ay passeport ñi nga xamante ne ay doomu gendarme bi di Didier Badji ak ay étudiants ak ay immigré loole nag la Guy Marius Sagna ne doxalin gi ni mel ambassade bu France def ko war a dakkal ca na mu gën a gaawee ndax awul ci yoon yéen kaabi di yor gi xëy duñu dégtal coppite yi am ci police bi Dramé Sarr newoon ca digg ak Bara Sangaré newoon ca sûreté urbaine ñoom jëlee nañ leen fa ña leen fa wutu di El Hadji Beyti Sène ak Ismaïla Goudiaby yéen cabinet Pape Mamadou Djidiack Faye moom la ñu fal bees njiital cybersécurité yéen cabinet di bés le jour ne coppite yooyee ca police Bara Sangaré mi ñu jotoon a ràññee ci force spéciale ak force occulte yéen cabinet jëlee nañ ko fa mu ne woon Dramé Sarr yi tamit naka noonu yóbbu nañ ko ressources humaines Mamadou Tendeng moom la ñu ne moom mooy commissaire central Wali Camara ca aéroport noonu la ko yéen kaabi di bés bi fësale yéen kaabi di le mandat ne amagul afia ci dossier Boffa Bayotte moom René Capain Bassène mi ñu ne ci jamono ji moom la ñu gis ne mooy kii loxoom tax rip ci googule musiba ba tax na kasob giiru dundu moom moo wéy di tegu ci ndoddam wute lool ak ampuy bu jam mi nga xamante ne yoon amatul lenn lu mu koy toppee yéen kaabi di turbine mu ngi ñu dégtal faat bakkan yu bari fii ci réewum Sénégal deret gaa ngi tuuru saa su ne diggante altine ak alxamis lu toll ci ñeenti doomi aadama yu ci faatu agression moo waral li ni mel ca Grand Yoff am na fa kuñ fa faat yàggut fale ca yëmbal ab nijaay moo fa faat jarbaatam gu toll ci fukki at ak ñett yàggul dara ca Medina Gunaas ca Géejawaay waajoo xam dafa kagulewu kenn mënut a xàmmee kanamam fetel la jël am kum fa jota tiré ba kooke mu nga ca lalu hôpital yéen kaabi di sursaane lu doy waar am ci wàllu transport ni ki démb ñaari woto tata ñoo doon njëkkante ca Pikine jóge ca Seras doon dem ca buntu Pikine waaye nag njëkkante googee jur na musiba ndax ñaari woto ya mbëkk nañ foofu benn moto goo xamante ne yeboon na ñaar ci ay doomi aadama ñaar ñane woon ca moto googule ci saasi la ñu faatu dawalkatu woto tata ya nag dañoo faf daw yéen kaabi di sursaane kawteef dikkaat na ci circulation Dakaru 1xBet waa Gala Gazelle warga Ndayane ak ceebu Ndayane ña leen doon may li ci yéene kaay mangoog mu doonoon li ci yéene kaay ci tënk baatu askan wi Walfadjri international dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo jaajëfal ma gay mi ne woon ci machine bi Fatou Diouf Faye ne woon ci réalisation xibaar yi ci kaddu gi Abdoulaye Bopp delloo kaddu gi Bijou Thiam Daf mu gungewaat ñu ci douceur matinale ak synchronisation bu réveil yàlla na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi. di xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw.